salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a faral di seetaan seen YouTube Djolof Prod ñu ngi leen wax ngeen abonné si suñu seen YouTube bi di Djolof Prod te su ngeen seetaanee vidéo ba pare ngeen aimé ngeen partagé vidéo bi wasalaam këram mu lay maas. Agil, nah di mana mata mo sa kau? Sa nagdiriyo ko rin. Ilalayo ko son. Makakatuan nag. Ayak ka yan. Iya pag man nag. Lolo makagat. Ay, di ba nyaman naman. Tuloy sa mo. Bisaksak na para umada eh. Roman na din mo mo sa. Adil ka. Majel gas. Siya rin. May masor na. Ulo. Ha? Ulo. Ni medyo ganda. Sumpah kasi din. Yakap mo. Ini semua pegang kepada hal bekas. Kalau apa nih? Ayo. Tulad ka nila. Kenapa kau gini? Ko gang tere. Mata ini tu. Medyo ulan yung kay Zera. Gusto war na sa. Ano war? War na. Oh, lagi ni. Ano may war? Ito balik. Ito wala nakabayad. Pagkulit. Galang ni. Muna kay bayad. Sama di dokter. Wala ko para mo. Sabi yo. Ini di gula. Wah, mali lo dere lumaju kay mo la di. Abang. Yaran ko yo. Longgaw. Tolong di. Sudah deh. Ayo kerja. Naka kon. Nanti kalau enggak, bisa kalian deh sama boy. Lu dulu sih di kontak kereta. Ya, banyak kontak sekarang kami urut dong ini udah remaja udah. Boy, mana udah dong, mana udah sedang main kayak. Kan juga ya. Itu mau dulu sini di kontak. Pagi main kayak. Dan kalau ya kan jam berapa? Nggak tahu. Aku. Mau kayak. Main di sekolah deh. Mata sekolah sama. Aku tuh. Man de koor gi man soxla ma du ma xëdd de des fois rek laay xëdd bu ma xëddee sax daa mel ni ci laa gën a soxla du ma xëdd de ndogu sax man mun ma jot man mooy loolu man du ma ndogu man mun naa lekk benn tàmbal ma naan kafe ci jeex kese booy yow su ma dugg see kontaan booy man maa leen fa sama oto bi sax dañ ko war a raxas gis nga tax sax laa mën ngay jël waaw parce que dafa nekk garage quoi booy bi ma ko waroon jël sànq ba tey ma nga leen doon xaar moo tax ma ne la nga jël taxi arrivé tey am naa ñeenti oto waaw ñaari sax dafa ko mujjee may sama géew man sama géew yi samay géew yu judd sama géew bi nga xamante ni sama géew yu judd la keneen bi ci koñ bi la dëkk quoi loolu ñaar laa boole maa ngi ko ci benn oto xam ne gis nga borom nga romb ci buntu bi noonu nga romb maa ko moom booy laa ko jox booy boo ko jox sama tàmm la jox bi quoi mais si yow yaa ngi jàmm bu baax a baax man de sama mbooy yi xaaral ma ñëw jéem jox leen sax parce que xam naa heure boobu la ñuy jot. Gën a mag li ñu waxee. Kii dina fen de. Kii nii la mel. Salaamaaleykum. Lu ko di. Ko tëdd nii sax man yow looy def fii nii yow. Demal nga toog yow. Waxal ak kii waaye. Waaye wàccal. Kon dañuy si suuf. Nekkat teel waa nekk voilà. Mister Tere la. Moom la. Moom la kay. Waaye dugg mais wax naa ay xëdd du ndaw nag. Du ko du ndogu de. waaye da dul woon si boppam. waaye yow kon kay yow jarul wax du ma ndogu. waaye mais wax mais ñu bay. ay wax naan ay mbuuto gi ay dem kaaw gi. gis nga moto bii nii ngay gis. xaaj soo daggee prix bi yoru ko. kii daa yow yor yow dara. lan la wax ma war a wax kon nga am keroog bu ma fekkee muy jur du ma wax amul bu ma waxul amul tey mu nekk fii indi fi jigéen
yow Coly yow da nga war a changer li nga mel nekkal sa rakk si kër gi ah chaque jour yaa ngi koy biri si Coly. changer tuuti Coly non rek maa jaaxal quoi. sama papa ñëw mooy changer ak leeru koor gi nga bind jigéen. man sama dem waaye yow moom ba sama papa ñëw. non rek maa jaaxal quoi. waaye yow Pape Coly kon yow xale yi ngay dundal dina jox ndox yow mën nga duul doo wax maay wax noppi doo wax maay wax góor duulkat yi nga doon gis nga ñi ngeen di dugg ak jigéen ñi ngeen di fen man bokk ma si góor duulkat yi nga doon noppi doo wax maay wax